kawteef cay waar VAR de ki ko créé ku doy waar la waaye suñu borom moo xarañ ku ne lew na 21e siècle 2023 danañ egg ci àdduna boo xam ne loo wax ñu tegalaatal la ko loo wax ñu tegalaat la ko te yaakaar naa ne ñaari wax yi dafay am différent ku la ko waxoon bu ñu eggee ci 21e siècle dina am doo ko gëm kan sunu borom dafa xarañ ba dafa bind ñoo xam dañoo xarañ nga xam dañoo defar ay logiciel yoo xam ne wala ay application yoo xam sànne ko ci jaww ji nit ñi di ko utiliser kon loolu day wane ne rek suñu borom balay ëllëg lu bari dana ko wane fii ñu nekk 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toog Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toog Fall 94 Walf Sénégal VAR daal mi ngi tukkal àdduna bi VAR moom VAR nag képp koo xam da ngay bañ ñu def la ko defal teela la def la mag ña waxoon bu ñu eggee ci jamono bi nga xam ne nii jamono bi dafay lëj coow li day bari wala kenn ku nekk day wax yow fexeel ba dem beru yi nekk foo xam ne da nga mën a wéet ba yooyu yëpp da nga ci mën a mucc mais instant yi ni ñu toll nii ak jamono bi nu jëm képp kuy bañ ñu VAR la wala ngay wax loo xam da ngay bañ mu génn wala leneen bay boon nag nga def comme loolu mag ñi waxoon beru ji néewal sa waxtaan néewal sa bëgg-bëgg néewal say wax te fas yéene gaaw jaamu yàlla ci ni mu ware balay bés bi di ñëw parce que dañoo egg ci moment boo xam ne àdduna bi ñëpp dañoo yeewu ne jar dañoo yeewoo ndoo li leen yeelal la ay logiciel yoo xam wala ay application yoo xam ni la ngay bëgg a dégg wala loo ci bëgg a soxla ak loo maanaam loo soxla loo ci bëgg a dégg boo fa duggee yaay xool yaay tànn waaw kon ñun fan lañ war a taxawee ba kenn duñu VAR voilà VAR nag du pour kenn pour ñëpp tous moom la moo tax ngay gis ñaare lu nit wax bu ko bëggee weddi ñu indil ko la mu waxoon démb loolu VAR moo ko man te vidéo bu xasee jàll adduna bi daa ubbeeku maanaam tey jii bu fekkee dafa jàll tey balay 48 heures wala balay 24 heures rek yeneeni site wala yeneeni compte récupérer vidéo bu dugal ko ci seeni compte nga xam ne boo ko dindi woon foofu nga ko dugal ndax rëcc na la gars yi capturé nañ ko ba yóbbu ko léegi nag loolu la ñuy dajale di ko def VAR boo waxee tey bu ëllëgee ñu ngi lay xaar bu ëllëgee li ngay waxaat ñu ne di la ca waar kan VAR lu doy waar la fi mu ñëwee tamit yéeme na moo tax daal loolu yëpp war nañ ci jàngalan lu baree bari parce que yaakaar naa ni dama koy wax chaque jour saa su nekk jamono ya nga xam ne nii jamonoy année 80 60 ndaw ñooñu noonu bokkul ak ndaw ñi nga xam ne ndaw technologie la maanaam da ngeen egsi ci jamono boo xam ne ndaw ñi dañoo xam technologie maîtriser ko xam ko kenn mënu leen cee nax voilà kenn mënu leen cee nax moo tax pour nga nax leen du yomb voilà moo tax nag sooy wax rek calculer bu baax a baax li ngay wax ndax am na ñoo xam ne seeni yar ak seeni teggin mayu leen ñu def loolu waaye am na ñoo xam ne ni seen yoon ci yar ak teggin voilà am na ñoo xam ne xamuñu sutura voilà te bari na ñoo xam dañ naan sutura ñu rey sutura moo ñu rey moo ne sutura reyu ñu de c'est que ñi nga xam dañuy ñëw ci penc mi di wax dañoo wala calculer bu baax a baax li ñuy wax ndax lépp loo wax lu nekk rek VAR a ngi fi te xale yaa ngi fi te dañoo miin technologie miin application yi miin logiciel yi ñuy jaar lañ ci mënta def ci jamono bi ñu toll xawma ko lu nekk mën nañ ko cee def moo tax nag ku leen di wax na leer na lépp di leer bu leerul rek da nga sonn ci VAR